xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégteeg bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci seen bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek tey ñu fas yéene ñëw def benn jàngat ci intercoalition bi nga xam ne nag jamono ji waa Benno Bokk Yaakaar itam walloog ñoom consort def nañu ko waaye itam li ma ci gën a intéressé mooy kii nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany mi waxoon ne du mos a ànd ak ki nga xam ne moom moo di Macky Sall tey gis nañu ko mu ànd ak ki nga xam ne moom moo di Macky Sall fas yéene def li nga xam ne nag moom moo di intercoalition te loolee la tax mu def ko du leen lu dul ak mbañeel goo xam ne am na ko ci parti bi nga xam ne nag moom moo di Pastef rawatina ki nga xam ne moom moo di seen leader di Ousmane Sonko moom Bougane Gueye Dany fàttali leen ne ci lu yàggul dara conférence de presse bi nga xam ne doon na ko def doon na wax ne du mos a def ak coalition ki nga xam ne moom moo di Macky Sall kon nag mën nañoo wax ci côté boobu donte ne ñi ngi xas ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba am na honnêteté boo xam ne taxaw na wax ne du def li nga xam ne nag moom moo di intercoalition maanaam génnaat ca ba set wicci kon nag mën na ne Bougane Gueye Dany saabu ne ak rànkiñeem da koy daal di fësal ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Pastef rawatina ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko kon Bougane Gueye Dany mën nañoo wax ne funkul kàddoom comme ni mu koy waxee di ko jëmale lenn ci waa Pastef waaye itam rawatina ki nga xam ne moom moo di Macky Sall mën nañ ne ki nga xam ne moom moo di Macky Sall moo tane Bougane Gueye Dany ndax ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany dafay wax du ñu dem li nga xam ne nag moom moo di ay weer yu bari moom mu génnaat weddi la mu waxoon ba mu set wicci kon nag mën nañoo wax ne Bougane Gueye Dany mi nekkul koo xam ne ku honnête la maanaam nekkul koo xam ne ku ñu war a yóbbu la foofee nga xam ne moom moo di ca pencum ndawi réew ma ndax wax ak wakkat lekk jamono ji moom la daal di nekkee ci li nga xam ne moom moo di réewum Sénégal ci koo xam ne doon na wax ne du mos a dooleel ki nga xam ne moom moo di Macky Sall tey jii nag fas yéene na koo dooleel ànd ak moom ci élection yii